bi ma sant yàlla julli ci yonent nuyu leen dalal leen wan leen sama mbég ci yéen te bi ngeen indi tey ma di ci bëgg lool muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di nit ku rëy sujet bi nag di boo xam ne bu ràpp la ndax toujours dañ koy gàmmoo ci waxtaan te kaset yaa ngi wëndeelu fokk nu wax leneen loo xam ne daañu ci mën a jëriñu ñooy amee kaset yi ko déglu toujours daañu ci mën a jëriñu Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mooy thème bi ñuy waxtaane Muhammad lan la yonent lan mooy yonent lan mooy malaayika kan mooy yónni yonent yi li moo tax xam na ndax mooy njaal beenu lépp suñu borom tabaraka wa taala mooy yónni yonent yi dafa sàkk mbindeef yi bëgg leen a wàcc ci lëndëm suñu borom nag amul du jëf ci cause li ñu wolof di wax illa arabe wax illa maanaam nangam ji nga def lu ko waral suñu borom féeti na kaw illa cause kenn du ko laaj li tax nga def li nga def ndax bari na ci loolu yoo xam ne bu ñu ko waxoon du xaj ci suñu bopp kon ñu bindee fi waaye ci coobaram rek wuteeg li yennati xalaatkat yi philosophie naan suñu borom bindee fii nature ci moom mënu ko bañ a def ni ki jant bi bu jant fenkee rek rayon yi maanaam ceeñeer yi am nga xam ne jant bi mënul ñàkk am ceeñeer di ko misaale yi mel noonu bu saxaar yooyu nga xam ne safara wi ko wi tàkk ba indi saxaar si fokk ajuwul ci volontéem suñu borom nag bind dafa aju ci coobareem ñuy laaj itam lu waral mu tànn ay jamono bind woon ba mu yàgg muy bind te moom daraam sosuwul loolu itam di ñàkk xam suñu borom nekkul ci temps nekkul ci espace kon gannaaw nekkul ci jamono nekkul ci béréb moo bind béréb bu mu doon rek te ba mu ko bindee nam nekk woon bi mu ko bindee ba noppi noonu rek la nekkee soppikuwul kon suñu borom dafa transcendé dafa féete kaw yooyu yëpp ba nga xam ne soxla suñu borom nag bu bëggee ginti mbindee fii te doomu aadama yàpp ak deret rek la ak yax mënul dégg sax malaaka waxuma la di dékku suñu borom tabaraka wa taala kon war na sàkk lu jaar ci diggante bi ni nga xamee ne man njëkk ne buñ bëggee taal am matt mu dijj bu ñu ko seetoon almat wala bii teg ko ci matt gu dëgër gu dijj gi du tàkk ñu wut ñax dem bay wut pétrole nga xam ne ñax mi moom mën na nangu tàkk-tàkk ni te moom mën na tàkkal matt yu rëy yi kon malaayika ak yonent taxawaay yooyu malaayika nitu kese it mënu ko dékku ndax roox rek la te roo bu jaxasoo jëmm yoo xam ne yàpp ak deret la day perdre qualité yu bari dootu ko am dootu mel na meloon dootu mën la mënoon dootu gis la mu gisoon dootu xam la mu xamoon kon war na am nit ku bokk ci nit ñi ba noppi mën a communiquer ak malaayika yi dellu si di wax ak nit ñi kon bi ñu njëkkee posé question lan mooy yonent lan ndax suñu bët yi matériel la malaaka dana dee bis bu ñu ëffee bufte bi léppay dee lu dul juróom-ñaar yi ñu setti ne ñoom rek ay des juróom-ñaar yooyu lawhu mahfuz ajjana safara roox yi arash kursi yu ñooñu nga xam ne bu ñu dee malaayika yi bopp dañu dee seen roox yi des comme ni doomu aadama yi dee seen roox des roox moom la an nafsu la tamutu banam du dee immortel la léegi malaayika mu roog yonent doomu aadama lay doon bu ñu doon doomu aadama ci zahir ci lépp waaye nag suñu borom binde ko bind boo xam ne mën na génn ci nite gi daal di revêtir daal di rejoindre gox yi maanaam horizon yu malaayika yi bu ko waxtu yi matoon daan wax ni muy génn ci humanité bi ci nite gi ak ni muy mettee ci njëlbéen gi bu koy def waaye bu la fiy jóge dina mujj tàmm ba nga xam ne dana ko def te boo yëg dara lu xew sallallahu alayhi wa sallam waxtu woo xam ne mu ngi daan recevoir révélation bi
yu wane ne am na différence entre un texte révélé et un texte inspiré. alxuraan texte révélé la lettre bi ak message bi yépp ci yàlla la jóge amul lu ñu ci changé wala lu ñu ci yokk wala lu ñu ci wàññi. ñun nag texte inspiré yi nga xam ne dafa niroog alxadisul qudsi mu mel ne que yeneen téere yi nga xam ne bu dul les 10 commandements nga xam ne dañ ko bind ci doj wi. ci des lu ñuy inspiré la nga xam ne yonent bi mooy exprimer ci làngam ak ci waxinam